Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nak dama leen bëggoon won nan ngeen def ba changer sen mot de passe administrateur moy mot de passe pour nga am interface graphique pour mën di modifier say mot de passe ak yoy non voilà loolu mom moy mot de passe admin voilà légui nak pour nga def ko lu yomb la dañuy dem Google Chrome mi ngi non ci kaw légui dañuy dem Google Chrome légui suñu démé Google Chrome excusez-moi affaire bi da bañ dem voilà Google Chrome mi ngi ni légui ngeen def 192.168.1.1 comme ni ma ko yagge di waxe mot de passe mi ngi ci modem bi fekke nekul ci modem bi fekke mos ngeen ko changer comment dire ma ngi wax modem sax benen étiquette la fekke mos ngeen ko changer nak ngeen def ko ci ki ngeen def mot de passe bu wess wi ngeen daan def voilà légui soko defé man nak dama changer won su bobaay damay def mot de passe bu beef après ma def OK légui fi na dafa yax pour ma changer ko bëgguma ko changer fi man nga ko changer fi mais man bëgguma ko changer fi dama leen bëgg won yoon complet légui so leen ñëw ba fi interface bi ngeen gis légui so leen gisé fi ngeen dem système moy bi nekk ci fond bi so leen bëssé système ngeen ñëw gestion de l'appareil après ngeen dem mot de passe admin légui fi ni nak mu wax leen da ngeen joxe mot de passe actuel bi moy mot de passe bi ci nekk jamono ji après fi ni nak nga joxe mot de passe bu bees bi ngeen ci bëgg def ngeen répéter waat mot de passe bi fi ni so leen paré nak ngeen def appliquer voilà rek mu jeex wa kay jangeen jëf sama gaay vidéo bi nak ñu ngi koy yémal fi fekkee vidéo bi neex na leen na nga ñaan ngeen partager ak seen gaay jangeen jëf sama gaay